Jirim sur Medialis Refane TV mu ne histoire Djily ma ngi nii bu doy waax yow mi nga xamante ne abonné ci site internet bi di Medialis Refane TV te partager vidéo yi ci yeneen groupe yi ndax ñu mën am vidéo bi buy fàttee ba bés cloche bi boo abonné ba noppi na nga bés ba mu nekk bu noir ngay door a bàyyi te na nga laal loxo bi ngir ñeneen ñi jot ci vidéo bi ndax xanaa sax yow bëgg nga ñeneen jot ci vidéo bi ndegem bëgg nga ñeneen jot ci vidéo bi nag partagel boo seetaane ba noppi partagel ak Medialis Refane TV daal àndandoo yëkkanti wandoo dóorandoo jërë ngeen jëf. histoire u jirim la bu doy waar kii ngay gis mooy awo borom kër gi maanaam borom kër gi kii la njëkk def soxnaam yàlla dogal ñu am ci njaboot bu bëri léegi borom kër gi nag dafa jël yoonu boppam kii saa yu xëyee na dem ci marché bi dem liggéey bu wëccee dina nekk ak xale bi di doomam di foo ak moom saa su ne di leen xamal ne àdduna amul solo di leen jàngal ni ñuy liggéey pour bu fi nekkul ñu bañ a sonn ci noonu nag la xool Fatima gisul Fatima ne ko ndey Fatou ana Fatima mu ne ko Fatima nag mu ngi woon fii waaye nag gisatuma ko ci noonu nekke Fatima mu ngi ci village ba di yelwaan noonu nag la Moussa gis Fatima di yelwaan mu woo soxnaam si ne ko kaay sarax kee nga xamante mooy yelwaan fee ndax sonn ci noonu na ko ne laaj ko lan mooy problème am comme que yow jigéen nga muy jigéen mu ne ko lan mooy sa problème mu ne ko sama papa kat dafa jël yoonu boppam te sama yaay rek la te dafa njaboot moom la saa yu xëy da dem ci marché bi ci noonu nag la borom kër gi ndekki takkal na kii nga xamante mooy yaayi Fatou takkal na ko wujj ba noppi rax ci dolli bi mu koy présenté wujj bi daf kaa dóor te yaayam dafa nekk ci diggante maanaam yaayam fanaanul ci appartement bi te pour fanaanul ci appartement bi ci biti la fanaan ak njabootam lépp li nga xamante ne nii dajale woon na ko moom la génne defal gune yi sombi pour ñu dalal seen xel ñu lekk loolu lépp nag yaayam ab dañ koy rey aku mettit ndax képp ku ne xam ne nit ki bu tolloo ci diggante faw muy am ay mettit ci noonu nag bët set jotee ci la yaayam di wax ak doomam ji di Fatou nee na ko ndey Fatou buy découragé benn yoon lii du dara da nga ciy defee ab jàngat ndey Fatou itam nee na ko yaay ci noonu la ko doom ji wax yu doweram ne ko yaay lii du mës a jeex yaay lii du mës a jeex sama papa dafa jéng ut de beneen yoonu boppam yaay xamal ne lii du mës a jeex benn yoon yaay ji xëyee war a dem liggéeyi ci la dem sangu dugg ci salle de bain am sangu bu noppi mu foog ne moom saye jeex na te itam ñee ñu nga ci seen néeg ci noonu la ñaareel bi ñëw bàyyi ba mu sangu ba noppi mu taxaw ci bunt bi tàng si woon ndoxam sottiwaat ko ki nga xamante ne nii mooy yaay Fatima ak ndey Fatou muy lu méttee métti mu dund loolu ba noppi mu dem di ko kalaame borom këram ci la ko borom këram weq door ko mu daanu te loolu lépp moom dafa ëmb ci la ko door mu daanu mu ne ko bu ma kalaameeti ak kenn bu ma kalaamewaat ak kenn encore une fois bu ma kalaamewaat ak kenn ci noonu nag la am lu ko metti nee na ko ci noonu la xattaraayu wax ak moom nee na ko man bu ma xamoon sax du ma ñëw di la ko wax mu ne ko dangaa war a dee yow dangaa war a dee ci noonu nag la toog paa bi mooy bàyyi borom këram ñaare bi ñëw ne ko fompal ma sama dàll yi wala nga génn kër gi tey ci noonu nag la yaay ndey Fatou obligé ñëw fompal ko dàll yi di ko fompal dàll yi noonu yëpp nag paa baa ngi jooy boo mujjee jël ci feebar moom borom kër gi mu ngi nii toog di naan soowam moo ko ñaareel bi léegi kee moom mu nga nekk foofu di defar ay meuble yi nga xamante ni moo nekk ci kër gi ñoom ñu ngi noos te ke moom amul lu mu lekk benn yoon ñaareel bi tam nangu na jëkkër ke nga xamante ne ni mooy awo bi te lépp moom moo ko waral ci noonu bu mu xëyee gis loolu nag xam ne njaboot gi amul lu ñu lekk ci la ànd ak ñoom di jooy yu metti nag dem di yelwaan fi nga xamante ni mooy ci côté terrain yi nga xamante ni moom yaakaar na ne bu fi eggsee am na ñoo xamante ni dinañ jóge tukki bay ñëw bu ñu fa rombee dinañ ko mën a sarax li nga xamante ne ni moom la aajowoo te moom lépp nag dafa gore ndax saa ñu ko saraxee
ba mu am li nga xamante ni moom lay mën a jëfandikoo day dem ñibbi ci noonu nag lañ ko tàggane ko papaay sa borom kër gaañu na ndax jooy yu metti yooyu ci taw bu metti ñu wax ko borom kër gi mënu ko sama yoon ne ko ci yaag paa bi yéen a xam yéen ñëpp ni ngeen war a faatu ci noonu la obligé ànd ak ñaari doomam ci biir taw bi dem di denc papaay ki nga xamante ne nii mooy borom këram maanaam maami xale yi nga xamante ni mooy ak njabootam ci noonu la ànd ak ñoom jooy xale bi mu boot encore mu ngi jooy mu ngi koy wax naan yaay dalal ci noonu itam yaayam jël ci ak gumba ni mu ci jëlee ak gumba mu ngi jéggi ci terrain bi mu jéggee ci terrain bi ngir bëgg a dem fa mu nga xam ne foofa la daan yelwaane ndax xalaat na ni kat foofu bu fa demee ñi nga xamante dañoo tukki woon bu ñu tourné dina mën a am ci ñoom loo xamante ni dina ko mën a dund ak njabootam ci noonu nag la ko terrain bi xawee laal yaay ji mujjee am blessement bi mu ñëwee ci kër gi yaay ji ci la mujjee décédé yaay ji gaañu ne léegi jirim yi ci la ñu mujjee des foofu mu toll nag mu ngi tàmbalee dund jirim ndax am na mees yu mu yokk ci xar kanamam tàmbali naan ki nga xamante ni mooy faatu ñëwal nga dagg sama karaw bi te bu ma la ko waxati faatu ñëwal nga dagg sama karaw bi ci noonu la faatu tàmbali dagg karaw bi di ko teg ci pañ yi te bu ko tegee ci pañ yi ba noppi faatu day demaat ci marché bi jaayaat karaw gi ndax mooy cheveux deuxième jour après faatu seen yaay jirim yi ci la ndey faatu mi gën a féete xale maanaam ki nga xamante ni mooy rakki faatu toog di foo nekk ci bunt bi ci la ñaare bi ñëw xej karaw gi dagg karaw gi ne ko yow sama doom yi mënuñu am karaw ngay am karaw ci la ko surga bi lépp nag surga bi mu ngi koy gis muy mataar troisième jour bi xam ngeen ne seen yaay dafa omboon avant muy dem amoon na doom ju ndaw ju tudd ndey xadi nag ci noonu la ko jël ne ko day sàng ndey xadi ci loolu lépp nag seen papa xam na ne sangul benn yoon ndey xadi mais itam seen papa ñemewu ko ci la jël ndey xadi dugal ko ci mbalka mi tijji robinet bi jël courant maas ki nga xamante ni mooy ndey xadi nga xamante ni maanaam amagul 300 sax mu jël ko dugal ko ak rakam ji ni ndey faatu nag ñu ngi tàmbalee dund ay métit mais ba léegi ndey xadi moom tante ji xaw na baax ci côté mu ngi raxasloo ki nga xamante ni mooy faatu di mag ji kii di ndey faatu mu ngi koy raxasloo te itam boole jàpp seen karaw yi di xecc ne da ngeen a war a dee comme ni seen yaay dee kon na ngeen xaar deuxième épisode bi incha allah ak seen série jirim sur Medialis Refane TV mu ne histoire jirim ma ngi nii bu doy waax yow mi nga xamante ne abonné ci site internet bii di Medialis Refane TV tey partagé vidéo yi ci yeneen groupe yi ndax ñu mën am vidéo bi buy fotee ba bés cloche bi boo abonné ba noppi na nga bés ba mu nekk bu noir ngay door a bàyyi te na nga laal loxo bi ngir ñeneen ñi jot ci vidéo bi ndax xanaa sax yow bëgg nga ñeneen jot ci vidéo bi ndegem bëgg nga ñeneen jot ci vidéo bi nag partagé boo seetaane ba noppi partagé ak Medialis Refane TV daal àndandoo yëkkanti wandoo dóorandoo jërë ngeen jëf